asalaamaaleykum ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Khadim Gueye wax dëgg yàlla tey mu ñëw ci siyaar bi nga xamante si nii ñu ngi ko doon defal tey sëñ Moussa Mbacké Nawel ni ñu ko baaxoo defee rek sëñ Khadim ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la dalal la jàmm siyaar bi nga xam tey amal nañ ko fii ban jàngat nga ci def. waaw koy asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ziar mboolem ñi nga àndal liggéey bi di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu bàyyi ko di jataay bu barke di jataay boo xam ne maanaam daa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne moom xusuus la ñeel murid yi ndax ginnaaw bi ñëkkee ay jullit gëm yàlla sàmmonteeg mboolem xaayida yi nga xam ne lislaam daf koo sant dafa am yoo xam ne moom maanaam suñ mbirum bopp la moo xam ne lii da cee bokk mooy jullit bu ne war nga toog ab diir boo xam ne da ngay dajeeg sa sayxul murabbi te sayxul murabbi mooy ki nga xam ne amul lu ko mën a wecc leneen lu dul sayxul murabbi am na lu ko mën a wut waaye sayxul murabbi moom bu ñu ko waxee day yóbbaale sayxu taalim bi yóbbaale sayxu yëpp boo toogee ab diir nag dajeeg moom mu yeesal sa pas-pas soñaat la niñ ko dundee léegi ci jotaay bi ci fàttali yu am solo yi nga xam ne suñu fàttaliñ ko te mooy bokk na ci lii dal an mooy ni ñu àndee def jëpp àndandoo lépp lu mu yëkkati ñu ànd ci ak moom waaw te dañuy wax ne bokk na ci liy yokk darajay am murit mooy xool boo xam ne sa sayxul murabbi daf koy xool jëme ci yow xoolu cofeel bu yemoon ci xool bi rek mu doy sëkk bu ci boolee nag yëkkati ay kàddu wax loolu day nekk lu dal xel kon jotaay bii yàlla nañ ko yàgg a teewe ni ko mbokk yu baax yi jiitu waxee ci mbooloo mi Cheikh Mamadou Moustapha ni mu tànne ci tànnuk Cheikh Ahmadoul Bachir Cheikh Mamadou Bachir ni mu tànne ci tànnuk Cheikh Ahmadoul Khadim Cheikh Ahmadoul Khadim tànne ci tànnuk yonent bi alayhi salaam nga xam ne comme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon xiyaarun min xiyaar nga xam ne yonent bi sax waxoon na moom yàlla dafa tànn Bani Haasim di tànn ba tànn kon daa mel ni ci tànneef yooyu ci lañ bàyyi ko kon nañ dala gën a dalal suñu xel gën a àndandoo gën a def jëpp àndandoo gën a yeesal suñu pas-pas di dimbalante wegante fexe ba defar gi sëñ bi defaroon ci ñun ñu di ko sàmm ndax liñ wuuteeg ñeneen ñi rek mooy defar gi waaw bu dul defar gi ñu sëñ bi defar ñoom ñi ñoo yem waaw moo tax defar googu moom maanaam li ñu doon digal dañoo wax di ko yeesal di ko defar di ko tabax kenn ku di ko sàmm laa bëgg a wax ndax mooy tax ni ko suñ mbokk yu baax yi defee kenn ku ne fa nga nekk am ñu mën a gis la xemmem la ba am luñ yaakaar ci yow te bokk na ci li sëñ Tuubaa yi nga xam ne da koy fayuk berndeel mooy ki koy séen te xamu ko nga fexe ba mu ñeme ko waaye bokk na ci nag li ma waxoon lu ko baal kenn mooy ku ko dëgmal si gis la xeeb ko ba wàññee ko moo tax alhamdulilah rabbil alamin kon ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix jotaay bi yàgg am lépp luñ ci séntu ci barke suñu borom defal ñu ko barke Seex Xaadim. jërëjëf kooku mooy Serigne Khadim Gueye imam Touba Sam bokk ci kilifa yu mag yi ndax moom ku ne xam na ne taxawaay ba mu taxaw ca jumaay Sam ja taxaw fa liggéey sëñ Moussa bi moo waral kaddu yooyu mu yëkkati ko kon mbokki julli di bokki taalibe yi rek niñ leen ko waxee ñu ngi ciy tëccal li Jàngat TV ak Nawel TV ñëwoon tey fii ci ziar bi nga xam ne at mu jot ñu teewe ko fii di ko def ci njiitalal Serigne Moussa Mbacké Nawel ñu ñaan Mbacké mu yàgg fi loolu te wér loolu nag mooy jotaay bi nga xam ne mooy atum 2025 si di yi nga xam ne mooy Nawel TV ak Jàngat TV ñëwoon fii wan leen ziar bi la tàmbali ca tàmbali ga ba ci jeexantal bi dégg ngeen kaddu yi Serigne bi yëkkati ngeen gis donga yi gis magi jëwrin yi kon ziar bi ñuy def te donga yi liggéeyaloon Serigne Moustapha ba am ngërëm ak Cheikh Ahmadoul Bachir ñoo jate fii tey ci Daaru Minam 3 ñi ngi sant di ñaanal si yi nga xam ne mooy Jàngat TV ak Nawel TV ci taxawaay bi ñu am ci lépp lu baax lépp luy jotaay lépp luy diine lépp lu lislaam ñoom kenn mënu leen ca ndax ñi ko bokk ñoom moom mooy njabootu Serigne bi kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di wax ne ñu ngi ñaan ñu teewe ko at yu bëree bëri teewe ko déwén di gërëm Sidi di leen sant bu baax yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri di ñaan suñu borom defal ñu teewe ko ay déwén jërë ngeen jëf ba 2026 ak jàmm jërë ngeen jëf